Ousseynou. Non, ni la taxaw baax na, ni baax na. Ils veulent sortir encore du véhicule. Ouais, ils veulent sortir encore du véhicule. Ils ont bloqué l'autre véhicule. Comme ngeen ko gisee. Waaw. Le président Ousmane Sonko, les gens de la GIGN dañ ko bëggoon brutaliser, dañ ko brutaliser sax. Génnee ko ci otoom bu ko dugal seen oto par la force. Loolu lañ nanguwul. Génn na otoom gannaaw ba ñu tojee vitram. Mi ngi nii ci oto bu ñuul bi. Maintenant, gis ngeen GIGN violence bi ñuy exercer ci nit ñi. Team un garde rapproché du président Ousmane Sonko dóor ko bal ci tànk yàq tànk bi. Présentement le président mi ngi nii ci oto bi ngeen jàkkaarlool. waaw instant bi dañ ko génnee brutaliser le président. Brutaliser le président Ousmane Sonko bu ko dugal seen oto par la force. Bu ko dugal seen oto par la force. Ce que les gens ont refusé. Ce que les gens ont refusé catégoriquement. Ce que les gens ont refusé catégoriquement. Le président mi ngi ci oto bi ngeen di gis. waaw mi ngi nii le président Ousmane Sonko dafa comme ni mu waxoon ne kenn du ko tànnal yoon bu muy jaar tey. Gannaaw gendarmerie teg fi dispositif ak police. Ne dañ koy tànnal yoon mu ne day dellu këram ñibbi. mu bañ ñu toj veeru otom génne ko brutaliser ko. brutaliser ko ba pare mu ne day ñibbi ñu ne dañ ko yóbbu tribunal par la force. Audience bi nag audience bi il n'est pas obligé de il n'est pas obligé de partir au tribunal. Effectivement. Ce qui se passe là, c'est très grave. Effectivement. Un justiciable, il a la liberté de choisir dem wala ñàkk dem tribunal. dañ ko bëgg a tànnal yoon mu bañ. Il avait dit que du jël yoon bi ñu koy tànnal. C'est un citoyen, il est libre de le dire. Et maintenant regardez. Maintenant bi mu bañee ñu ñëw défoncer otom dóor ko brutaliser ko ba pare ne dañ koy dugal ci oto par la force. ñun ñëpp ñu taxaw ne du dugg ci oto bi maintenant dañ ne dañ ko bëgg moo ñu ni bëgg ñibbi këram ñu ne du ñibbi këram day dem tribunal par la force. On est dans quel pays? On est dans quel pays? Na Sénégalais yëpp xam li des que tous les gens prennent leurs responsabilités. Jibi dugal wala. Il faut nga arrière la. Waaw. Arrière pour. Ah, éventuellement ñoom tribunal lañ bëgg dem. Ah non. Non oto bi kan moo koy dawal. Non am na oto beneen oto la nekk oto du nekkatul otom de ci oto bi la nekk. Non ci oto bu noir bi. Noir bi waaw. Non non oto suñu oto bi. Oto may mun a buso la. waaw. Foofu la nekk. Waaw. Ils veulent l'amener de force au tribunal. Waaw. am na oto bu nekk sa ginnaaw. Si on l'amène là-bas, il n'a qu'à se taire, il ne parle pas. C'est tout. Dans ces conditions-là, on va voir si ils vont l'obliger à parler. ñu koy wàcce waat na. ñu ngi koy wàcce waat. ñoo ngi nii ne di ko wàcce waat di ko génne waat oto bi. Mais tu sais ça. dañ ne dañ ko bëgg a yóbbu tribunal par la force. Ça le monde entier va voir ça. moo ngi nii de ñoo ngi nii di ko wàcce. Les avocats sont là. taxawal sinon fi mu dañ ñu jël gis nga. Aba fan nga ne. Mais waa ji mu ngi xeexal. fan nga ne. Le gars en boubou blanc là. wàccal nga ñëw. Jibi. Ah dañoo arrêté Jibi. Non. Baax na waaw. Ils l'ont arrêté. Nee na ko géewal ou bien on casse la vitre. waaw. mu ngi ci suñu oto bu noir bi. mais là ils sont en train d'encore d'encercler le véhicule pour l'amener par la force. Qu'est-ce qu'il fait ça? Ils sont en train, c'est la gendarmerie et la BIP. ñoo ngi nii xool leen. Ils l'ont pris. Non, pas encore. Maïmouna Bousso est là-bas. Lui, il est à l'intérieur. On ne l'a pas encore pris. Si le clé d'or est sorti. Regardez ce qu'il est en train de faire. jël nañ ko. Kooku kan la. lan la ñu jël.
Allô Ndoumbe? Non, affrontement yu metti fi. Ils sont en train de tirer. Le président. Génné nañ président, génné nañ ko ci auto bi. Les gars se sont battus. Génné nañ ko ci auto bi. Guy Marius Sagna qui s'est opposé. Génné nañ ko ci auto bi, dugal nañ ko ci auto bip bi. Guy on l'a blessé encore. Donc dafa am luñu sanni xamna dugal ci biir auto bi. Je vois Guy qui est complètement KO. Guy léegi jëlaat nañu Guy Marius Sagna yóbbu nañ ko ñu ngi koy yóbbu xaw ma lan lañ ko ñun ñu ngi rond-point Estelle Mornoz léegi moom dafa bëggoon ñibbi parce que dafa bëggoon jaar ni gars yi ne ko doo ñibbi dañ lay yóbbu tribunal par la force. Il était dans la voiture de Maïmouna Bousso mais je ne le vois plus. Gis ngeen dugal nañ président ci auto bi. Ah ñu ngi auto bip. Auto bip bi lañ ko dugal. Waaw ñu ngi koy indi par la force. Auto bip bi lañ ko dugal pour yóbbu ko par la force tribunal. Voilà auto bip bi lañ ko dugal. Donc auto bip bi foofu lañ ko dugal. On a extrait de la voiture de. Ok. Excusez-moi. Ils ont jeté quelque chose dans la voiture. Oui, dañoo pompé. Ah bon? Gis naa Dañoo pompé pour mën a génne prise yi. waaw. Mi ngi ci auto bi. Auto bip bi lañ ko dugal. Bip bi lañ ko dugal. Regardez ce commandant là qui est en train de briser les vitres de ces véhicules là. Bon, de toute façon, moi, Ils sont en train de briser la voiture. Xoolal regardez auto bip bi mi ngi écraser véhicule bi nekk ci yoon bi. Yow fi mu dugal. Regardez. Regardez des agents de la BIP. Borom auto bi mi ngi ñëw ñu ngi koy brutaliser. Regardez cette violence-là. Où est-ce qu'il est? Que le... On l'a amené. Il est dans la voiture de la BIP. Ah bon? Ouais. Il est dans la voiture là-bas. Est-ce que d'abord, auto bi dem na hein? La voiture de la BIP est partie. Mais ça, ces images-là, le monde entier verra. Regardez, ils ont arrêté le chauffeur. Dañoo pompé auto bi. Dañ leen pompé. Dañoo pompé pour mën a génne prise yi. Ils l'ont brutalisé. Ils l'ont brutalisé. Un citoyen sénégalais, il a la liberté d'aller au tribunal ou non. Amul fenn benn droit lu ñu bind ay texte ak leneen pour ne un citoyen doit aller au tribunal par la force. Amul mandat d'amener, amul dara. Hein? Ñu gazé auto bi génne ko brutaliser ko. Et l'on pense que c'est normal ça? Léegi ce qu'on va faire, moi, il faut que je... Je te laisse. Oui, Man damay dem tribunal. Si, on y va. l'a amené. Je vais manœuvrer pour aller au palais. Au tribunal. il y a une voiture qui est juste derrière vous. Hein? Oui, oui. Attends, dem na. Demal. Reculez. Ok. Attends. Putain de merde. C'est des imbéciles, ceux-là. Les imbéciles. Ok. Ok, attends, je fais la manœuvre.
Non, mais tu peux pas. Moi, je passe par la corniche. Puisqu'ils l'ont amené, hein. Oui, on va suivre. Ok. Et puisqu'ils l'ont amené, je passe par la corniche. Vous savez, nous sommes en arrêt de gendarme, nous avons baissé cette caméra. Allô, Bamba? Wow,